damay indiwaat beneen 1 kilo ay te ñu sottiwaat beneen 1 kilo donc 2 kilo farine moo nekk nii gis nga ko nii 2 kilo farine moo nekk nii kilo suukar donc dinaa ko wàññi tuuti parce que tout simplement dama ciy def lait concentré sucré gis nga ko nañ ci wàññi nii bu ñu paree ñam xool qu'est-ce que ça donne ay te yéen a ngi récapituler ay te léegi nag dañuy daal di jeqi lii bëru meewu pëndax ngeen ciy def dama bëgg beñe bi saf beñe bi dafa war a neex levure chimique war na ñëw sucre vanille na ñëw ayca bu ñu defee ñaari kilo farine def nañu daanaka kilo suukar bu manqué tuuti maa ko wàññi parce que dama ci def lait concentré sucré moo tax ma def ci lii bëru meew war a saf bu naru saf rek nañ ko bàyyi voilà bu ñu ko ci naree def te nar ko saf waa indil paquet sucre vanille na essence yi jege si nen yi tëjal ma 6 nen ñu def ci sucre vanille ñaari paquet donc paquet bu nekk 5 lay def dinañu ci def ñaar may logique bi ma waxoon sànq lan la jox ma benn paquet kii ba pare ñu soog a ñëw ci logique bi paquet sucre vanille logique bu beñe wax naa leen que ni kilo bu nekk tubaarikàlla kilo bi nekk ñaari levure lay am 500 grammes bu nekk benn levure voilà merci beaucoup ayca bu ko defee ñu daal di ciy def sucre vanille bi ayca bu ñu defee sucre vanille bi ñu daal di ciy def levure chimique may damay joxaat yeneen ñaar levure chimique lii ñaar la maanaam li wër bu nekk benn levure lay am loolu moom xanaa léegi balaa ñuy pare beñe loolu leer naññe ay ca tapate leen daal bi partagé leen ko s'il vous plaît pour que maximum de gens puissent profiter des recettes de beignets en direct mais bu loolu weesoo tamit bu leen fàccee dem dugg ci compte Instagram bi wax naa leen ko léegi fee ngeen di bës fi photo bi nekk dugg ci sama bio dem ca lien ba ma nga ma tageel leen ko fa ngeen daal di abonné wu sama compte Instagram nee naa ko tey ku xool saala ba mu neex la nga taxaw jàkkaarloog man ni kii lan laa ko mën a aider tey loolu kese laa soxla tey ngeen dem abonné wu en masse ci sama compte Instagram te boo leen duggee ci photo bee dem ci lien bi bës lien bi abonné wu ñëwaat ñu yeggale recette bi bu ngeen ci jàppee rek defal ma loolu tey maanaam rendre ngeen ma service bi maga ayca donc def nañ ci ñeenti levure chimique ma daal di ciy laal tuuti xorom nga wàññi sama xorom si lu mel ni xorom ceeb nii ayca ñu daal di koy def ci loolu waxoon naa ne ko daaw ñu nekkoon ci laaj bi daaw déggoon nañu ko bu ko defee benn kudd bii rek danga ko ciy laal du ëpp na parce que après arrondi bi ngay soxla ak rebond bi ngay soxla ci sa beñe tubaarikàlla levure boulangère bi nga ci yokk tuuti moo la koy jox ay ca partagé leen laaj bi tapate leen ko ñu daal di ci def benn lait concentré bu mag lii day neex li may naan non lii day neex bu ñu yokkee benn lait concentré sucré bu mag ñu def ci 6 nen lait concentré kii lay am sucré ay ca gis ngeen ko ñu daal di suñu lait concentré sucré waaw beñe bi day neex beñe bi day neex ah quatrième beñe bi bëggati naa ruube kon day niroo ma def ci essence vanille war a sax vanille duma ci yem de def ci essence meew subtilement parce que essence meew neex na waaye bu ëppee c'est désagréable moom muscade loolu dégg nga donc du coup li essence muscade la ñu laal ko ci tuuti ngaati essence coco tuuti
donc on va pas abuser ci essence yi lu yem rek lañ ciy def léegi noix de coco bi gis ngeen nu mu rafetee nii ce qu'il faut retenir mooy que ni ñun bala ñu koy râper dañ koy xolli ba mu set dañ koy xolli ba amatul dara lu ñuul lu ciy traîner ñu râper ko am na ñoo xamante ni bi sax buñ ko xoolee dañuy am tendance di la laaj ndax beñee ndax coco bi coco frais la bii coco frais la maanaam ñoo ko nekk nii di râper gis ngeen ko nii dafa tooy mais boo dindee xollit yi ba mu set wecc nga daal di koy râper da ngay am coco qualité coco bu rafet quoi c'est mignon voilà te bu doo ko lekk muy kale sa baat beeg sa put bi nga at nee na li ma jël ëpp na doomu koko mais def leen ci doomu koko dégg nga ayca ayca am nii lay nekkee man de du toog du ñu xulloo ba nii pare léegi nag ñu ñëw def ci ay zeste d'orange fa war a saf orange tamit daaw nag li ma sauvé woon tubaari kàll mooy dama leen a defaroon recette kii à l'orange bi jus d'orange yi donc dama gardé woon zeste yooyu ma utiliser woon mais c'était super pratique daaw damaa ñëw rek loolu laa ñëw rek utiliser donc su ma yàkkamtee je fais rien de bon baax na ay ci ñu daal ci sotti 200 grammes de beurre mooy benn tablette beurre du margarine de tablette bi benn fleur d'orange ma di ñàkk dañu bi day am goût loolu dañu bi day am goût indil nga ma lan tablier waa après ma soy ko nga sama sañse bi nga bëgg a lim di fetee tuuti rek ma takk tablier li ma ciy daj nii de koko la voilà mais ku ci koy daje dara yi neex ay ci gis ngeen ko noonu def naa sel def nañu 2 kilos farine bi ñu defee 2 kilos farine yemuñu ci def ñu def suukar disons 750 grammes def les concentrés sucrés bi moitié bi les concentrés non sucrés benn bu mag def nañ 6 nen def benn tablette beurre def 500 grammes de lait en poudre def nañu essence vanille def nañu essence muscade def nañ essence coco def nañ lu tollu benn doomu coco entier def nañ ci ay zeste d'orange doonte pareeguñu dañoo rafet ñaar waaye dañuy ñëw dool ne def nañ ci essence lait def nañ ci muscade lii du yomb yow léegi nga mën a togg def nañ bari waaye xam nga sa garaaw waaye kii nii kii borom am nii ba mu defagul ma tudd turam day mën a togg day mën a togg ayca bu ko defee consistance bi day normal voilà yéen a ngi gis ni muy ñëwee xam nga bu doon mënoon na nekk beñe boo xamante ne nii pat bi dafay pat nga xam di ko mën a dànk bulet mënoon na nekk mais comme que beñe gâteau lañu wax texture bii la soxla gis ngeen texture bii la soxla donc yokk leen ci seen liste 500 millilitres de lait liquide n'est-ce pas ay gis ngeen ko léegi bii pare na ngeen ni lii dara mettiw ci ay ca gis ngeen ko nii te beñe bi ñu may xeeñee nii ñu may xeeñee nii lu nar a neex a ngi nii te gis nga da ngay jekki xool substance yépp et tu verras que kii bi amalgamé wu na bu baax koko bi di xeeñ yépp di xeeñ ça sent super bon